ndax yàlla ban ba ni bëret bégal la fay la ngeen ji fay gis naa te yéene moo rafet yàlla na nga am fay gu rafet yàlla na nga mel ni ab nawet bu barke am te ñépp bay dangay murit bu rafet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى الآل والأصحاب والخديم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki àddina rawatina mbokki Sénégal na ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ziyaara di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen di dellu di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moonu kàttanal tawfiqal nu ban mën a teewaat fii ci seen jotaayu diine ànd ci ak yéen di dellu di ko ñaan rek ci kàttanam mu kàttanal nu bam mën a woor weer wi nit ki nga xam ne noonu lañ ko doore ñu yeggalee ko noonu di dellu di ko ñaan mu nangul nu sunu ay jaamu yàlla nangu ñu sunu koor te mbooleem luy aw yiwu ci biir weeru koor yi mu defal nu mën ko màng waaye mbooleem luy ab safaan wala aw ay mu dàqal nu ko bam sori nu di dellu di ko ñaan ci kàttanam ci sañ-sañam ci yërmandeem jàngoro ju ban ji nga xam ne moo lëmbe àddina wërngal képp di Covid-19 wala coronavirus bu ko defee ñuy ñaan mu jële ko fii ci nekk nga xam ne noonu la gën a gaawee mbooleem ñi nga xam ne dal na leen mu saafara leen ñum dëlagul mu musal leen ci waaye ñi nga xam ne ñoo ci faatu mu tàbbal leen aljanna ya gën a kawe ci barkeb sëriñ bi. ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw ñu di ko ñaan mu delloo leen seenu liberté ñu delluwaat ci seeni mbokk waaye ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi mu fëgg seen bopp yëkkati leen ban mën a dellu ci seenu njaboot mën a dox seeni soxla waaye ñi nga xam ne ñi ngi dox seeni soxla mu dolli leen sutura dellu leen ay xéewal ba aajo jun am ñu mën koo faj ca nam gëne bu ko defee kon mbokk yi démb waxoon nañ leen ne incha allah mawdu bi ñu war a andi tey day jëm ci ki nga xam ne dafa dem ba doon màgg wala am màggat ndax war naa mën a woor weeru koor wala déet kon mawdu bi ñu indi tey mooy loolu ki nga xam ne dafa dem bàyyi atam toll foo xam ne léegi màggat na wala mage na moo xam góor moo xam jigéen nga xam ne léegi amatul kàttanul woor wala bu wooree rek dana sonn lool kon kooku la gën ci moom mooy mu bañ a woor dañ koy digal mooy mu daal di dog te bañ a woor boo ko defee nag àtte bi mu amee nag mooy saa boo xamee ne dem nañ ba jant bi so maanaam bis boo xam ne woor nañ ko ci weeru koor yi ba jant bi so ba dog jot day génn aw mudu ci ñam daal di koy joxe daal di koy jox am miskin insha allah boo ko defee nag moom koor gi nag wàcc na ko du ko fay li ibnu abbas waxam radiallahu anhuma ne ruqisha li cheikh al kabir an yat'ama an kulli yawmin miskinan wala qadaa alayhi mu ne yolamal nan may nan jàppandal nan ci ki nga xam ne dafa dem ba doon mag nga xam ne munta woor wala bu wooree dana sonn lool ana la nan ko may muy lelee bis bu set lu toll ci mudd jox ko am miskin bu ko defee nag koor gi moom du ko fay da koy daal di wàcc ñu ñëw ci bi ci topp muy jigéen ji nga xam ne dafa wann lor wala jigéen ji nga xam ne dafa toll diggante wala li gën a leer mooy jigéen ji nga xam ne dafa ëmb ak jigéen ji nga xam ne dafay nàmpal seeni àtte ndax war nañoo woor wala déet kon yow mi nga xam ne yaa may seetaan tey jigéen bu dee kenn nga ci ñaar ñi ma wax muy jigéen ji ëmb wala jigéen ji nàmpal bu bëggee xam sa àtte ci weeru koor mooy lan kon jigéen ji nga xam ne dafa toll diggante moom la ñuy njëkkee bu ko defee bépp jigéen joo xam ne toll na diggante ci weeru koor wala weeru koor bi ñëw fekk na ko daal mu toll diggante moo xam kañ la ko def ala kulli xaal kooku kañ lay bañ a woor mooy bu fekkee ragal na ne bu wooree dana lor boppam am na ci lu ko wóor ne bu wooree dana lor boppam wala médecin ci jëmmam moo ko xamal ne ko lii nga fii nga toll kat mënut a ànd ak woor bis boo wooree da nga lor sa bopp wala déedéet boo wooree du lor boppam waaye lim ëmb ci biiram lay lor maanaam médecin bi xamal ne ko na mën ngaa woor te du la indil benn conséquence yow si jëm bopp doo ci am benn jafe-jafe doo ci am benn gravité mais boo wooree nag risque yi mooy doom ji nga ëmb moom mën naa am ay jafe-jafe kon boobaa it ba tey du mën a woor li feeg ne daal bu wooree moom jëmam mën naa loru
wala déedéet li waaye lim ëmb mën naa loru kon wala kulli xaal ñaar yooyu bu ci am rek du woor nan lay def day dog waaye saa boo xamee ne dem na ba ngantam loolu dañ mu daal di woor di des ci weer wi bu ko defee bu weeru jeexee lam jotoon a dog mu daal di koy fay incha allah kooku nag bu fekkee jigéen la joo xam ne yàlla suñu borom may na ko maanaam am koom maanaam woomal na dañuy bëgg saa boo xamee ne mi ngi fay bis bu mu woor rek ba jant so mu daal di génne lu toll ci mudd ci aw ñam daal koy jox miskin bu ko defee loolu moo gën a mat te it moo ëpp ab yool ci moom incha allah bu dee jigéen ji nga xam ne nag dafa wan day nàmpal kooku war naa woor wala déet kooku dañ naan ko bu kañ ngay bañ a woor mooy bu fekkee ragal nga ne boo wooree mën ngaa lor sa bopp wala doo am soow moo xam ne danga ko mën a nàmpale sa doom ji wala axa kay moom mën naa woor te du lor boppam waaye doom ji muy nàmpal lay lor te fekk na doom ji amul keneen ku ko mën a nàmpal wala am na keneen ku ko mën a nàmpal waaye kooku da koo laaj ak fay te amul lu mu ko fayee wala axa kay am na keneen ku mën a nàmpal doom ji kooku laaj na koy fay am na lu mu ko fayee waaye doom ji moo nanguwul nàmp ci ku dul ndeyam kon ba tey dañ naan ko mën ngaa bañ a woor kon daal bu fekkee ne bu wooree moom ci jëmmam du mën a moom ci jëmmam mën naa loru kon boobaa du woor wala aha kay moom bu wooree du loru waaye doom ji jëmmam mooy loru te amul ku ko nàmpalal doom ji wala am na ku ko nàmpalal waaye kooku da kaa laaj ak fay te amul lu mu ko fayee wala aha kay am na lu mu ko fayee waaye doom ci jëmmam moo nanguwul nàmp ci ku dul ndeyam kon ba tey dañ naan ko bul woor dogal nga nàmpal sa doom ji saa bu weeru jeexee incha allah nga daal di fay bis yi nga xamee ne moom nga dogoon ci weeru koor yi kooku nag buy fay incha allah moom bis bu mu woor ba jadd bi so day génn aw mudu ci ñam daal di koy joxe ndax day dugg ci aaya bi wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin maanaam ñi nga xamee ne mën nañoo woor waaye bu ñu woor nag ab coono bu metti la ñuy jànkoonteel ñooñu nag nan dog waaye saa bu jant sowee incha allah bu ñuy fay saa bu jant sowee dañuy génn aw mudu ci ñam joxe ko incha allah kon mbokk yi dañuy yamane foofu seen jotaay tay bi waxtu wu ne niñ koy waxee rek di bañ a guddal ndax bañ a yuqatloo way seetaan ñi di leen jox dig daje suba ci waxtu wi incha allah di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nanguñu suñu koor nanguñu suñu jaamu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh صالحات أولئك أصحاب الجنة